ni mu demee Sweet Beauté. su ko demee woon noonu tribunal coow du am. beneen bi mais li may wax dégg nga ko baax. yow waaw fa ngay dem. non ma alaaji bul compliquer affaire yi ah déedéet taxawal non taxawal rek c'est-à-dire non alaaji xoolal s'il te plaît xoolal bul compliquer l'affaire yi. du ma ko compliquer fa ngay dem da nga ko bëgg a compliquer fa ngay dem bu dul non dama ne fa ngay dem boo ñëw TFM ak booy dem feneen du bokk noo fay demee. donc bu fekkente ne da nga bëgg a ñëwaat foofu nit ki looy wax ci doomu aadama rek rapport ko ci sa bopp. nga xool ba xam mais alaaji. mais dama la wax benn li ma la wax yow xam nga li ma la wax dara nekk si. non dama ne pourquoi nga compliquer man fu may dem ak capuche. dem Sweet Beauté. man la loolu bu ko defoon dem tribunal mu jeex loolu laa la wax non. mais man damay war a ñëw sa kër pour te protéger ma sol capuche. yow da ngay war a dem. non déglu protéger man aw ma problème boobu. déglul man dama lay avec beaucoup de plaisir laa lay recevoir. exemple laa la jox fu ma neex. exemple avec beaucoup de plaisir. jarul nga may protéger ci absolument rien yow xam nga loolu. exemple laa la jox keneen ku mu mën a doon. ah non c'est juste pour expliquer la. mais li ma la expliquer nga bëgg ko graawal bëgg ma ci provoquer noonu mais mën na ñàkk. ah daa métti nag. ah non mais amul métti. daa métti nag daa métti de. ok mais da ngay muñ rek. ok xam nga li am solo mooy. non man laaj naa la nga bëgg ma tontu ak beneen laaj yow itam. pare nga est-ce que mas ngaa gis. non da nga ni dañ ko singali moo tax ma lay laaj. pare nga non c'est-à-dire dañ ko singali. xam nga la mooy singali bi. non. xam nga la mooy singali bi. singali bi mooy dañ ne ko toogal waxal ni Mame Mbaye Niang 29 milliards daf ko sàcc ci Prodac. loolu mu génne ko ci gémmiñam ni am naa preuve. waxul loolu de encore une fois xam naa ne bu ñu doon def comme ni Mame Mbaye Niang def moom di nga am diffamation yu bëri ay plainte yu bëri mais du ñu si fekk. Alaaji. da nga fi waxoon que Ousmane Sonko mooy seen plan A ba Z. wallaay tey laa ko gën a wax. d'accord léegi Bassirou Diomaye Faye lu mu ciy wut. Bassirou mooy Sonko. xam nga nag kii xam nga seen yii nii non c'est vrai xam nga avec ça nga bëgg ngeen non. ngeen bëgg a yor réew mi. non mais exactement ça. waaw avec yii nii par exemple manipulation yii ngeen bëgg a yor réew mi. Bassirou yow nga taxaw nii par exemple Ousmane Sonko mooy seen plan A Sonko Ousmane mooy seen plan. mooy seen plan B xam nga lu tax. nga taxaw naan ma ay Bassirou lan moo ci indi. mais parce que Bassirou mooy Sonko. bàyyi ma wax la lu tax lu Sonko mën Bassirou mën na ko. daa jaar ENA Bassirou jaar ENA mu dem impôt def fa carrière sans faute Bassirou dem impôt def fa carrière sans faute mu jël syndicat bi bàyyi secrétaire général bàyyi Bassirou jël nekk secrétaire général syndicat bi Pastef ñi ñëw mu nekk président Bassirou nekk secrétaire général bi ñi jàpp Bassirou tëj jàpp ko tëj ñoom ñaar ñëpp waaye xanaa du ñaar ñii ñoo niroo lépp lu tax ba Bassirou mënul nekk Sonko. loolu benn la ñaareel ba Sonko reste notre plan et il est toujours dans la course et il sera candidat et président incha allahu rabbi parce que le conseil constitutionnel ñaari choix fi nekk wa ilaa mu ragg deru justice yamale waa administration ci seen place jox juge Sabassi Faye ak Racine Thion seen aq seen yelleef seen dëgg daal di valider candidature président Ousmane Sonko wa ilaa mu ne ay na yewen administration kat moo ëpp doole justice ci mim réew kon nag justice bi moom woy leen rek di nërmeelu ñun duñu jox dëgg mukk Ousmane Sonko te gëm naa ni juróom-ñaari sages yi nekk foofu bu ñuy tànn dinañ tànn li defar deru justice. non parti bu ñu tas la képp ku ci bokk mënoo bokk ci élection. ah bon mais amul a kon bu ñu tasee TFM mënatoo nekk journaliste ci beneen télé. non man waxuma li ngay wax expliquer nii. xam nga li ngay wax est-ce que bu ñu dissoudre TFM dañ lay dissoudre yow Papa Ngagne. non xam nga Alaaji li ngay wax nii ak loi électorale n'a rien à voir. waaw léegi boo ma génneelee benn article boo ma génneelee xoolal waxuma loi électorale. non attends point bi day leer xam nga lu tax. boo ma génneelee benn loi benn article benn décret benn arrêté bu ne ku bokk ci parti bu ñu dissoudre mënatoo nekk candidat ma voté la Amadou Ba. candidat yooyu nan nga ko mën a expliquer. candidat ya c'est-à-dire candidature yi nga xam ni candidature yu bëri la jóge ci seen camp nan nga ko mën a expliquer. boo expliquer yi jóge ci yeneen camp yi rek non yow itam Alaaji man xam nga nag da ngay compliquer l'affaire yi quoi. waa léegi non mais man lan mooy sama yoon ci ñoom man yow laay waxal. mais su ma amoon bis bu ma amee chance wax leen ko naa leen ko laaj. li ma bëgg a xam mooy dama bëgg a xam yow candidature yooyu nga xam ni wax nga ko léegi
nan nga ko mën a expliquer te bari na ñoo xam ni mais da ngay dégg sax ñu koy ñaxtu ci coalition Yewwi wala ci coalition Pastef ci boppam dañuy ñaawlu candidature yu bëri yooyu nan nga ko mën a expliquer. mais amul candidature yu bëri nan nga ko mën a expliquer mooy mais Cheikh Tidiane Dièye dafa bokk ci Yewwi dem wuti parrainage am jàll. xëy na daf ñu jege moo tax ñuy considérer ko comme suñu plan mais moom parrainage citoyen la wuti jàll haut la main. n'est-ce pas parce que patriotes yi tamit wala sénégalais yi sax laay wax de façon globale mais dañoo dégg te dañoo xam li ñu bëgg moo tax bi Bassirou wootee parrain bi ñu nee nañ parrainel Diomaye nga xam ne nit ñi loolu nañ ñëw di parrainer à un moment donné on a fait une déclaration on a fait une communication pour wax ne arrêté nañ parrainage Cheikh Tidiane Dièye moom ba mu lancé parrainage am mais Sénégalais dañ ko parrainé ñi parce que jàpp nañ ne ñi gis Sonko mën nañ gis ci moom Sonko ñoom it ñu parrainé ko mu jàll. war na mën a am chance jàll léegi nan nga mën a expliquer Cheikh Tidiane Dièye haut la main Bassirou Diomaye Faye ak difficulté. mooy problème mu mooy li ma doon wax ci parrainage. non bi ñu koy saytoo baaxul.